Salam gars, ma ngi len di pégé képp ko xamanteni yaangi sifur king momo bu né kan nga ci scène bi len lay wax moy bébéni nga dal jamm abonné partager tay nak dañuy andi benen vitrine bo xamanteni international la ci vitrine bi la ñëk après ñu ñëw wax ci neuf que le artiste nga xamanteni pour l'instant ñu ko soutenir pour ñu bayiko mais gis ngeen ni Samba Poste dafa dem international bu ku fi nga xamanteni moy nigérien la vitrine bi nak xamna audio bi genn na disponible pour le tout de fera plateforme mais gars man ngeen dem koj ko fofu plateforme yep disponible na fa ñu dem genn deglu ko parce que Samba Poste clip bi nak tay la disponible tay 18h mom la joxe ni mom lay disponible mais pour l'instant nak mu ngi ci plateforme yep son bi audio bi kon gars man ngeen dem kal ko fofu parce que Samba Poste ak nigérien bi dañ ko parce que vitrine bi man na ma di top parce que ngandi rapport lay defal vitrine moy lolu quoi ñu ko don xaar yag nañ ko xaar parce que li leen bëggoon artiste sénégalais yi di def ak yeneen artiste yi vitrine parce que lolu la door xaar ndax lan ñu vitrine yoyu mo lay mëna gënël sa musique sa dëkk parce que bo bëggé gënné sa musique sa dëkk il faut nga dem ci dëkk Jambour def ak fa kenn club pour gaay xam la quoi parce que fi ni vitrine bi ni bu réussir rek moy lolu quoi man nako yobul international parce que man amna public bu ñew su publier vidéo bi moy public bi nga xamanteni ñokoy top man na gëreul yoko quoi motax man leen vitrine baxna ci surtout artiste bu nek international mais gaay ne doof ki le japp nañ ko mais ma nga leen wax kérok ni leen vidéo gaay artiste yu bari gennun cas mais nak amna artiste yu commencé genn di cas ak bespo sene fatam di défendre ki nga xamanteni modi nit doof ki le amna ci artiste yu bari yo xamanteni tam ñi ngi défendre mais lolou la bëgg quoi parce que bu jéré sax ñu gënël ko son ñu gënné ko son pour ñu bayiko quoi parce que game bi nit dof baxana ci game bi ci mëna wax ni nit dof yag na ligéyel game bi ci amna lu mu sensé ci hip hop bi comme niko suñu mbokk xalat tv mi waxé rek nit dof yag na job ci game bi mais yag na sensé yu bari ci game bi dafa am yo xamanteni nak mom musuko bëgg moy gaay di jëma yaq game bek bëgg ci duggal yenen mom dafa naqari dem ñepp xam nañ ko mais cadre yi nga xamanteni jëlën nako dekk ko ci kaw président mo taxal ñu arrêté ko mais nak ñukoy ñaanal ñu bayiko parce que nit dof ki la suñu frère la té suñu grand frère la sax lay wax parce que nit dof xam nga ni artiste la bo xamanteni mo population bi parce que mom bo dafa nek ci ben lien politique mën nañu wax ni dafa and ak Ousmane Sonko lool moy problème parce que bu nekké rappeur wala nga nek musicien bo and ak ben artiste lool gaay mën la ci jëma daané fofu quoi motax ñu xamna problème bobu moko japp quoi mais gaay ngaka blend momit tam dama gis mu poster ben photo pour soutenir suñu rapport bi di nit dof ki la parce que ngaka blend ñepp xam nañ ko bi mu démé palais nit dof critiquer na len ni andu ci ben yon parce que ñu bari ñi ngi doon cast andu ci ap dem kéro bu mu barki dem bi ma duggalé sama vidéo bi di wane artiste yu bari demul dafa am ben commentaire bu ma gis munima nit dof ki wan lyrical dem na palais ak Pape Sidy Fall nena ñom ñaar ak kilifa waaw ak kilifa dem nan palais dem nan fini dem nan tribunal pour défendre ki nga xamanteni pour ñu bayyi ki nga xamanteni moy nit dof kelle mais information bi dessena ma leer motax moni lool bëgg ma sé sori quoi parce que information ma leerul man na ñu wax lool ko rek mais dessena ma leer muni Pape Sidy Fall ak kilifa dem nan palais ak wan lyrical pour défendre ko mais dessena ma leer quoi mais li wor bu wor moy nan ko ñaanal mu bayiko parce que nit dof gembe ko mom ci yag na son ci gembe après ma djugé ci ngaka brand Babacar Ndour bu rap de Jean 21 war gën ko xam animateur momit tam dafa gënné ci mom son bu dal la gënné pour soutenir doomu Sénégal bi di ki nga xamanteni modi nit dof pour ñu bayiko ñepp xam na ni kenn yéné wu ko parce que nit dof dafa nekkal ni dofu game bi yag na ko ligéel mais tam dafa avant tout moy waxat rek moy gaay nan bundi sori ci politique parce que rap ak politique dafa sensible bo ci duggal rek man la gaay lo ci duggal man la gaay bune ay tini man la len sonal artiste yu bari mo len sonal parce que bo gisee site bi mu waxe ci affaire politique gaay yu bari diko dal diko ngagne lool moy problème motax man len politique dafa sensible bo ci waxe rek xam bu wax contrôler li ngay wax lool moy problème bi mais gaay lool mo nekkone vidéo bi ni ma len wax moy ngeen abonné partager bës ko la sé notification bi ndax lay tax vidéo bu ndugal da ngay bokk ñu ko ci ka gis ma ngi bëgg képp wo xamanteni yaangi sifur king momo merci beaucoup one love guys.